mooy Ababakar mbër mi kenn tëggalewul ki mu doon kooku mooy Ababakar mbër mi kenn tëggalewul ki mu doon kooku mooy Ababakar mbër mi kenn dëkkalewul ki mu doon kooku mooy Ababakar xalifa man bay na sama أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين mbokk yi ñu ngi leen di nuyu mbokk Sénégal yëpp ak bitim réew ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaare di leen baal ak di leen baalu ak bu ngeen gisee mbooloo mi toog ñu xam ne am na lu xew lan moo xew mooy gàmmu Serigne Babacar Sy sa Ndar moom la ñuy waajal mooñ tax a toog fii ñu ngi siy woo ñëpp ku nekk Sénégal ak ku nekkul Sénégal ñëpp ñu ngi leen di woo di si woo góor jigéen mag ak ndaw te kat Serigne Babacar booye boo xam ne dafa mel ni dafa séddoo ndaw ñi parce que ndaw ñi mësuñu ko gis te ñoo gën a bëgg Serigne Babacar Sy loolu yàlla ko defal mag mu taxaw ne man musuma mooy sama borom sëñ Babacar moo ko fi njëkk a wax te def naa ne doo ko déggal kon nag kooku bu xewlee ñëpp mën nañoo jóg te damay wax ne ñuy toog ñëpp ak ñi fi nekkul ñëpp ku si ne mën nga wéet ak sëriñ Babacar wax sa soxla te ba gis nga la sa xew kon nag bu xewlee ñëpp a war a jóg xam ne rek ndam rek lañ si am ñu si jiital nuyoo bi nag suñu xalif général de Tidiane muy sëñ Babacar Sy Mansour di xalif général de Tidiane di teg ay rakam sëñ Maodo Sy borom xam-xam bi ak yar bi di si teg sëñ Mbaye Sy Abdou mu yóbbaale ñëpp di si topp suñu responsable moral sëñ Moustapha Sy Al Amin kon nag woote baa ngoog yéen ñëpp na ngeen ko dégg ku dégg woote bi xam ne mooy sa carte invitation ñu ngi si woo ñëpp kuy tijaan ak ku dul tijaan yëpp sëñ Babacar ñëpp ko bokk kon nag ñu ngi woo ñëpp di ñaan yàlla yóbbu ñu ko si jàmm delloo si ñu si jàmm yàlla bu benn dog-dog am xalif général bi itam yàlla na ko yàlla may jàmm ba ñu defar lii si jàmm ak salaam di ñaanal nag sëñ Abdou Aziz Al Amin ku ko daan taxawal la tey jii ñun ñëpp waroon nañ ko delloo njukkal sonnoon na si gàmm gi lool noonu la ko daan waxee gàmm Tiwaawan Maodo moo ko moom moo tax sëñ Babacar ne man Ndar laa juddoo fa laa yaroo ma jagleel leen gàmm gi def leen ko njukkal képp ku ma sopp bu jotee na nga dem teew fa daan na wax sëriñ Cheikh sëñ Mansour sëñ Abdou gàmmu Ndar bu jotee su ngeen ñëwee dinaa leen jox paas jox leen yóbbal ngeen dem ku demul Ndar bul dimanche ba lundi ba bul ñëw bu ma siyaare comme moo wax loolu ay doomam astak ñun nag kon nag ñun ñëpp nañ góorgóorlu taxawaay bu rafet ànd bu rafet bañ a werante bañ a xuloo ñun ñëpp ñu am ku nekk yéene sa borom jàmm ba ñu dem Ndar ba ñëw jàmm loolu am la ñuy wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu xew-xew bu rëy nag dafa tax ñu daje fii bu ànd ak ndigal fa tabarakallahu ku ne xam na ne cheikhul xalifa radiallahu anhu bi fi mu jaar ci formation ak jàng yëpp cheikhul haj Malick formé ko def ci moom li mu war a def ci moom lépp ba mu mat li mu doon bi mu demee ba cheikhul haj Malick yëg ne cheikhul xalifa mii moo war a amee xilaafa gi gannaawam daf ko woo bu mu ñëw mu ne ko dafa mel ni danga maa war a sori mu ne ko ndax ma dem Ndar mu ne ko Ndar say bokk fa nekk de te nit liggéeyee fa ay bokkam nekk du yomb mu ne ko kon ma dem Louga mu ne ko magum yàlla nga fa tëdd de te bëgguma seeni leer fenxoo ngeen di jote mu ne ko kon ma dem Thiès mu ne ko dafa jige ba ëpp nag mu ne ko waaw kon ma dem Dakar boog mu ne ko leer ga dafa kaweendi maa ngi bëgg a dem sax liggéey ko wàcc leer gi ba mën a leeral Dakar mu ne ko waaw kon ma dem Tëngéej ba mu ne ko waaw këy Tëngéej baax na loolu moo tax cheikhul xalifa fi naan junni guddi ak téeméer ak fukk ak ñett ci Tëngéej yoo xam ne
bu sëlmalee geewe du changer toogaayam di zikar li ko Cheikh Alhaaji Malick radiyallahu anhu jox ba ci 1113e nuit bi nag ci lañ ko ubbil bunti asamaan ne ko haza atauna fa amnun aw amsik bi gayri xisaab wallahi ndeysaan ca la wax ne fi mu ne ku ma seet jox la di nga ko yëg waaye ku ma seet xañ la di nga ko yëg wallahi ndeysaan fa tabarakallahu Cheikh Alhaaji Malick jóge fi mu toogee xilaafa gi ci ndigalu yàlla ak yonent bi xulafaay yonent bi Seydi Cheikh Ahmed Tidiane nekk xulafaam yëpp fa tabarakallahu te mbate ko nag mu toog ba jëmmi jamono mu ne gàmmuk Tiwaawan dey gàmmuk Seydil Haaji Malick la moo ciy màggal juddu yonent bi moo képp ku mu cay àndal ci jullit yi man nag gàmmu Ndar laa sos 1954 muy gàmmoom mu daan wax ne bëgg naa day képp koo xam ne kii soppa nga ma bu jotee bëgg naa nga bàyyi loo doon def demal ma ca te booy demit na nga yóbbaale la nga gën a rafet li ci ay yëre pour man ko sañse bu dul lool sax yonent bi jar naa sañse fa tabarakallah ku xam sëriñ Babacar Seck sañse xam waa kër sëriñ Babacar Seck sañse wallahi booy dem gàmmu Ndar loo gën a rafet le di nga ko yóbbaale mu mel ni nag jaadu nañu fàttali nit ñi yar bi demin wilaaj ak nekkin wa ñu bàyyi xel bu baax ndax moo wax ne wa inna nii qad kuntu min ahli ndari wa maskani biha la daaruy andari itnaani arbauna in rumtal madad in rumtal adad bi numrati daari wa in rumtal madad in lam takun taarifuha fa ismi yadulluka sirata xaqan xilmi sëriñ Babacar Si nee na man doomu Ndar laa juddoo sama kër ci Ndar sax mu mel ni dañ kalaay mu ne mu nga ruy André Lebon ñu ne ko waaw luy numéro ba mu ne isnaani arbauna numéro 42 mooy sama numéro kër ci Ndar ñu ne waaw bu fekkee da nga fàtte nag kër Serigne Babacar Si fàtte numéro bi nag fàtte ruy André Lebon mu ne bu boobaa xale boo dajal ci Ndar nekk kër Serigne Babacar Si laa jëm dina tëj sa loxo ba ne la kër gaa ngi nii moom moomu nag moo oote gàmmu Ndar gii fa tabaarakallah mu daan wax ne bëgg naa bu jotee képp koo xam ne kii sopp nga ma day bëgg naa nga demal ma ca kon gàmm googu la ñuy waajal nii mu war a nekk nag le 4 juin incha allahu taala gis ngeen bi mu ko joxee ndigal daayiratul kiram booba train spécial moo daan am amul halte amul gaar bu muy ñëw fekk fa ñaar wala ñett ñu bëgg a dem te du train bi dana freiné ba kooku ñooñu yéeg wala kooku yéeg ñu ngi fàttaliku ndeysaan bu daan ñëw gaaru mbaaw mu fay fekk góor gi Pate Njaay ndeysaan jël ko ba mu jege nag fa tabaarakallaahu gaaru mbaaw bari lool ay nit bu ñëwee Tëngéej dana fekk ñoom alxaaji Santi Seen ñoom alxaaji Tafsir Samb mag ñooñu ñëpp dajaloo Rufisque banlieue ñoom alxaaji Moussa Wadd fa ñu bàyyi réservé leen ay wagon bu ñu ñëwee daañ fekk ñëpp xale ak mag jël seen billet dugg a toog bu njëkk tabaarakallaahu mbaykat yi di animé ba Tiwaawan ndeysaan alaaji Mbay Dondo radiyallahu anhu daal di dugg nag ak i gaayam ñoom ñëpp nag ñuy animé nag gaar bu ñu yegg ñooñu yéeg alt bu ñu yegg ñooñu yéeg ba bu ñu ñëwee ndeysaan Louga fekk soxna Astou Si foofa mook waa Louga yëpp ak lii féete banlieue Louga noonu lañ koy defee paal fa tabarakallah ba dugg Ndar bu nu wàccee gis ngeen dañ daan topp ci oto bi Mbay Dondo dugg muy zikar di way ñëpp di dox topp ci moom ba jàll nag ca île ba fa nga xam ne fa la ñuy séddalee dal yi daayira bu nekk dem ci sa dal wala daayira bu ne fédération bu ne dem ci sa dal fa tabaarakallaa ñu bàyyi ko xel kon woote Serigne Babacar Sy la te kóolóore nag gannaaw lay féete te bari na ko am soxla bari na ko jàq bari na ko am aajo wallahi wéet nga ak yàlla ñaan ko ci barke Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu yàlla faja aajo ba nu raw na nga ko séentoo woon kon kooku nag nañ ko delloo njukkal tey rawatina bi nga xamee ne ñun ci njabootam lañ bokk te yàlla bu ñu génn ci boobu cadre ñuy ñaanal xalif général Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour yàlla na ko yàlla dolli wér yàlla na yàlla gën a guddal fanam ak rakkam yu baax yëpp ak doomam yeeg jigéenam yeeg njabootam yeeg mbokk pas-pas yeeg muqaddam yeeg taalibe yeeg ñëpp ñu yàgg ko fekke yàlla nañ ko fekke lopp téeméer yoon yomb na yàlla wa ma zalika ala allahi bi aziz assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh tabarakallahu kon ñun ñëpp ñoo ko déggandoo woote baa ngi noonu muy woote bu sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu
defoon en 1954 moom ci boppam moo si joxe ndigal waxoon Serigne Mansour Serigne Cheikh Serigne Abdou ak góor gi Ahmed Cissé na ngeen dem ca gàmmu ga daal di woo waa Ndar alhaaji Maajoor Cissé alhaaji Tidiane Ñang alhaaji Salif Meng ak mag ñi nga xamante ni ñoo ko nekkaloon ca Ndar ne nañu teeru ganam yi nga xamante ni moo leen yabal pour ñu ñëw foofu ca gàmmu ga daal di woo nag waa Ndakaaru alhaaji Soore Diouf moo fi nekkoon président bu Daa'iratul Kiram tey alhaaji Mansour Diagne moo taxaw taxawaay boobu kon ci seen tur ñoom ak turu Koskas ñu ngi woo ñëpp pour ñu ñëw le 4 juin 2022 ñu daje ñun ñëpp ca Ndar ca lycée Charles de Gaulle commission bi nag am na loo xam ne baaxe woon na ko ndax Daa'iratul Kiram atam ba mu leen ko joxee daan nañ jóge fii di jël train spécial pour dem wuy ji woote boobu xëy na train amatul waaye la ñuy convoyé ci ay oto ëpp na fukki train ñu war ko jëlee fii ci Ndakaaru samedi boobu le 4 juin à 7h30 fii ci Dakar ci Gueule Tapée di siège bu Daa'iratul Kiram nekk ci watu hôpital bu Abbas Ndao 7h30 la ñuy wax képp ku bëgg dem Ndar mën na fa ñëw 7h30 képp ku am oto bëgg ànd ak convoi bi mën na ñëw foofu 7h30 ñu ngi invité presse bi ñu ngi invité mbokki taalibe yépp ñu ñëw foofu bu ñu fa jógee nag incha allahu 7h30 convoi bi du taxaw fenn lu dul dafa jaar ci route nationale bi autoroute pour demi Rufisque fa la ñuy fekk tout ce qui est Rufisque ak banlieue bi ñu ngi leen di jëlee ci SIPS foofu la ñuy taxaw ñu jël leen dem jëli ju Rufisque jël Bargny jël Sendou ak Yène ak tund séeréer bi yépp ñu jël leen wuti ji Tivaouane bu ñu ñëwee nag danañu fekk nit ñi ñu ngi taxaw ci premier contournement bi nga xamante ni mooy comportement bii dem ci yoonu Touba Toul bi ndax ñëpp a xam nañu ni Tivaouane dafa nekk en chantier kon itinéraire boobu la ñu jël kon yéen ñi nekk Tivaouane doon ànd ak ñun doon ñu xaar ci jumaay sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu commission bi mu ngi leen di wax ni yoonu Touba Toul bi la ñuy jël yéeg ca kaw bu ñu yéegee ca kaw lépp luy oto ca croisement ba nañu fa xaar ñu ànd ak ñoom daal di jël yoon bi nga xamante ni mooy wuti ji Ndar yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci yoon bi te nekk booru Louga comme nañ ko doon defee rek fa ngeen ñu doon xaar na ngeen ñu fa xaar waa Lam-Lam waa Paal ñoom ñëpp incha allahu ñu ànd ak ñoom pour wuy ji woote boobu nga xamante ni Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu moo ko woote ne nañu dem ñu màggal guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te digganteem nag ak Ndar moom sëñ Babacar Sy dafa am lu ci nekk li ci nekk mooy Ndar la juddoo Ndar la màggee Ndar la yaroo fa la nekkoon ak maam Seydil Hadji Malick waajuram bu jigéen nit foofu la nekk ba nga xamee nit ñi maam Seydil Hadji Malick dem na bàyyi ko mu toog Tiwaawan tànkam diis te mënatul dem Ndar te xol ba yépp mu nga ca Ndar ca la wax ni yéen njaboot gi demal leen ma Ndar kon demal leen ma Ndar boobu baat boobu la ñuy fàttaliwaat ñëpp incha allahu ci teewaayu xalif général des Tidiane ak njabootu Seydil Hadji Malick waaye ci supervision wu Serigne Moustapha bu Serigne Abdoul Aziz ak Al Amin ak magam yi ak rakam yi yóbbu yëpp ñu ngi leen di wax pour ñu ñëw fekk ko kon loolu moo nekkoon li ñuy ramasser dispositif yi ñu war a jël yëpp jël nañ ko sanitaire gouverneur li mu waroon taxaw na ko fii la ñu waroon jël lépp ci ay mesures jël nañ ko ci li ñuy ñaan rek mooy yàlla nañ si yàlla yóbbu ak jàmm la ñu fay ñaan yàlla na nekk leer boo xam ni dana si jaar jafañ-jafañ ya amoon ci réew mi amoon si adduna bi yàlla jaare teggi ko ci barke Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ñu ngi nuyu bu baax Adja soxna Umu Kalsom Mbay ak waa Tivaouane yëpp incha allah ñu joxonte rendez-vous le 4 juin 2022 ci lycée Charles de Gaulle yàlla nañ si yàlla yóbbu ak jàmm asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kooku mooy Ababacar. mbër mi kenn tëggalewul ki mu doon moom. kooku mooy Ababacar. mbër mi kenn tëggalewul ki mu doon moom. kooku mooy Ababacar. mbër mi kenn dëkkalewul ki mu doon moom. kooku mooy Ababacar. Xalifa man bay na sama.